waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Xaadim Mbàkke la sëriñ Ateex mu sëriñ Seex Awa Balla góor si ngeen di gis nag Seex Koli la tudd moom fu ne lay dem waaw naan sëñ Laat mu sëñ Saam mu sëriñ Maam Seex Anta mooy baayam jàpp nañ ko nag maag jëwrin Abbas ñi ngi nii ci taxi bi ak sëñ Laat mi muy mbuggoon a mooy baayam sëñ Laat a ngi nii toog ci oto bi ñi ngi nii jëm ak moom gendarmerie bu Yaraax waaw ñu bëgg nag képp koo xamante ni gis nga ko nga xam ne ab client la ab fenkat la Koli la sant dëkk fi Yaraax fu ne lay dem nag waaw fu ne lay dem mi ngi nii ab tappalekat la Abbas a ngi nii risaatool def na fa toj yu bari sëñ Laat mi muy wax ne mooy baayam mi ngi nii ab tappalekat la sëñ Laat a ngi noonu ab tappalekat la boo xam ne maanaam xam naa ko bu baax a baax bu mu naxati kenn ab naafeq la ku bon la Seex la tudd sant Koli yaayam tudd Gédé Diop maam ku xamul li ma wax ne bu la neexee bu duggee ci YouTube bi boo tappee Gédé Diop da nga gis yaayam muy def affaire sebeno moo ko gën a jubali gis nga ko waaw mi ngi nii waajaa ngi noonu képp ku ko gis rek na nga ko xàmmee mi ngi nii waaw mi ngi nii digg bu ba di niroog mbaam xoo nii jëm du nit ku baax de xool leen ko bu baax a baax saay la mi ngi nii kii saay la arnaqueur la xool leen ko bu baax partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox